mbokk yi ci pas-pas, mbokk yi ci diine, mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu ginnaaw bi ñu jiitalee nuyoo bi sunu yaakaar tey ak ëllëg Seydina Mukarramu Mbàkke, Seydina Aliyun Haydara Mbàkke. ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér barkeb borom Daaru Muxti. di nuyu mboolem suyuux yi fi nekk yépp. mu mel ni rek kàddu yi ndigal la, ndax sëriñ bi bu waxee ba noppi luñ ciy teg moom njottu ni luy am njëriñ lay doon, ndax la cay njëriñ moom képp moo ko xam te moom kasi moo ko yor. ndax na sëriñ Tuubaa waxoon ni nafaani wa biya yanfaul wara, loolee mooy fi mu toogee rek, ndax dafa yor njariñi jaam yépp suñ borom doo ko teg ci loxoom. mu yor mission bi nga xam ni moom la mboolem seen anbiya yi yoroon ak awliya yi ak mboolem seen saxaabatu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba ca taabiina ba ci atbaaxi taabiina yépp ba ci mujaddid yépp. wax nañ ko léegi, ndax fi mu toogee yoru nekk xalifatullaahi fil ard, mboolem cër yooyu yépp du ko fekk. moo waral mu jekku defar, waxuma la defar bitti gi sax, waaye defar gi daa dem ba defaraal biir gi yépp, ndax biir gi sax ci la gën a aay. mbokki taalibe yi sànq dañuy wax ci sëriñ bi làmp yi nga xam ni moom la leen taalal. jëriñ wax sànq ne làmp yi sëriñ bi taal ci biir sax moo gën a am solo, te moom la sëriñ bi njëkk taal. ndax sëriñ Tuubaa daa wax ni saxaaba yi wa kashafu du jannatal afaaqi bil ilmi wal amali wal wifaaq. mu ne saxaaba yi dañ doon wuññi lëndami gox ya ci xam-xam, waaye sëriñ bi moom tax day dépassé ci xam-xam, ndax cheikhu taalim la, waaye tarbiya la, waaye tarqiya la. nekk xabirun bi adwaa'il qulubi yakfi li muridina anwaa shaqawati. nekk yaxwi diyaan ka dawi shamsi xaysu naxa yahda biha kulla shaxsin zistinaarati. moom fu mu nekk rek jant la fa boo xam ni lu lëndëmoon bu ne fàng lépp lay leeral. naat gi nga xam ni moom la waa dëkk bi di wax sànq ba léegi, sëriñ bi daf ñu ko leeral ci Mawaahibu Naafi' ci liggéeyam bi muy def. ndax ñëpp xam nañ ni bala ngaa defar société dangay defar ñiy dëkk ci biir société boobee, te sëriñ bi ñooñee lay defar. ndax soo defaree société te defaroo ñiy dëkk ci société ba, yàq ga ca léppee, te yàlla bëggul ko yàq. moo tax sëriñ bi mës ñoo leeral waxi sëriñ Tuubaa bi wax ne xat fakka kabla xat bassa fadla fa dur walla wan nafu jaayi. ndax xat fakka kabla buñ ko dee wax ñu bari dañuy jàpp ni muy jéngi loxo wala jéngi tànk, waaye muy jéngi yi nekk ci xolu jaamu yàlla. te jéngi yooyu bu nekkee ci xolu nit ki ay lëndëm lay doon, du gis du dégg, xol ba day muuru. summum bukmun umyun fahum laa yarji'un fi qulubihim maradun fa zaadahum allahu maradan. te ku xolam fees nag moom ci yàqu suuf kese mooy doon sa yitte, ku xolam tilim. sëñ Tuubaa wax ni kon jéng yi nga xam ni moo dajjeeku mooy jéng yi nga xam ni moom la Seydina Mukarram di dañ ci xolu jaam yi, mooy jéng xol yi, mooy raynu qalbi. kon sëriñ bi loolu lay liggéey, mooy dëñ ñu suñu raynu qalbi yi. bu ko defee xat fakka kabla boo xolit seetee wicc xat basa fadla, kon ngëneel day dafay sax. moo tax bi sëriñ bi wax sànq da ngay dégg sëriñ bi wax ni bi mu fi njëkk a ñëw dama ni mag ñi yàlla nañ gudd fan, waaye ndaw ñu ñëw sama yitte. ndax liggéeyu sëriñ bi mooy mouvement pour la récupération des jeunes en déperdition vers la voie du salut, mooy defar nit ñi ba ñu mën ak seen boroom, waaye mën ak seen moroom, mën a jëriñ seen bopp, mën a jëriñ seenub réew, mën a jëriñ seenum njoñ, mën a xam yàlla suñ borom ba jaam ko jaam bu wér,
tegtal nit ñi seen borom ñu am xaqiqa waxuma la yaqinu dalala waxuma la yaqinu xaba waaye yaqinu shahada gu wér jaara leen ci mboolee mbaraati bi xamal leen seen borom ci ismu xamal leen seen borom ci sifa xamal leen seen borom ci zaat bañ xam luy tawxidu rububiya ak uluhiya waaye xam haybul mutlaq ak shahadatul mutlaq xam madahir yi xam tajaliyaat yi xam tasarufaat yi xam awalim yi xam mboolem luy sirul wilaya nuurul wilaya ba yépp jeex rek ndax buñ ko dee lim liñ bi sëñ xamal moom yàlla na fi yàggaloo tànd ak wér ñu ñaanal ko bu baax waaw kon bu xol yi defaroo rek xat basa fat la ngëneel dafay am ma waral naat bi ngay dégg mbokki taalibe bi di ko wax ba léegi ndax ñiy defar dëkk bi buñ defaroo defar gi day yomb waaye fa dur walla kon lëndëm gi ñu nekkoon ci seen biir yi xol ak ci bitik yépp day dem wan nafu jaa yi dañuy am njariñ mooy ceeb bi ñu fiy dégg ak leneen lu mënti doon kon sëriñ bi loolu mooy liggéeyam ci jaam yàlla yi ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér wasalaamaaleykum wa rahmatullah barkeb Cheikh Aïdara Mbacke bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki ci pas-pas bokki ci yàlla ginnaaw bu ñu leen nuyoo ziyaar leen ñu ngi leen di tadagal di leen wax axalan wa saxlan wa marhaban bikum di ñaanal sëriñ bi te di ko ziyaara di ko jox yéegu wayam di sant bu baax a baax ci lim ñu defal ak sunuy moroom mooy fexe ba tarbiyanu xamal ñu yàlla ndax it jaam bi dafa war a xam yàlla ndax sunu borom mi ngi wax ci alxuraan waskur rabbaka fi nafsika tuddal yàlla ci sa jëmmi bopp ndax jaam bi nan lay def ba mën a tudd yàlla ci jëmmam tolleele jaam bi da ko war a xam ndax it yàlla tur la jëmm la melu la maqaama la kon sa nuurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim kon jëmmi doomu aadama suñu borom dafa daa reflété ci moom fees dell ci moom ba bu ko làmbee da koy mën a daj ndax boo waxee laa ilaha illallah jëmmi ismu zat boobu di allah boobu boo ko dàqaatee da nga koy fekk ci sa jëmm bopp moo tax ñu ne la tuddal yàlla ci sa jëmm boo sooboo ci seexul murabbi bu mat bu xam yàlla di lay tijji xamal la na ngay tuddee yàlla ci sa jëmm bopp boobu fi ñuy kii jëmale suñuy waxtaan tey mooy dañuy faral di dégg ci ay boroom xam-xam yu bari kenn ku naan diw maa ko xamal yàlla diw maa ko tarbiya ñu dem ba ñenn ñi naan ku naanul ci sama géej doo xam yàlla wala boo ku ma tarbiyul doo xam yàlla may faral di wax ne xam yàlla moom jiitu na ñoom ñëpp ndax Seydina Ali bi mu ñëwee ci yoon sallallahu alayhi wasallam de ko ne dulla ne al aqrab turuq ila Allah waxtar yaa li ibaadihi ndax yow yoon sallallahu alayhi wasallam doo ma teg ci yoon boo xamante moo gën a gaaw yeggal nit ci yàlla yoon bi da koo tont ne ko alayka bi dawamati zikri yaa Ali na ngeen saxoo sikar tudd yàlla mu ne ko li annal ismu laa yafaariqul musamma ndax laa ilaaha illallaa day baat boo xamante ni daa jege yàlla sëñ bi da koy wax laysa laha dunallaahi kaashifan waaye laysa laha dunallaahi ijaabun laa ilaaha illallaa baat la boo xamante ni dara doxul digganteem ak kañuy mellal meloma ndax li annal ismu laa yafaariqul musamma turu yàlla laa ilaaha illallaa ismu la melo la te melo du taqalikoo kanin mennal melo yi moo tax mu ne ko kon na ngeen saxoo sikar mu ne ko aqrabi turuqi ila duxulil qadara zikrullah mu ne ko yoon bu gën a gaaw a àggal nit ci yàlla mooy tudd yàlla foog naa tariqa foofu la jóge Seydina Ali moo ko jëlee ci yent bi mooy xam-xam bi ñuy waxtaane kon képp koo xam ne yaay wax ne diw bu xamee yàlla ci man lay naanee force wala xamut yàlla yow xamoo yàlla ndax damay faral di wax ne xam-xamu yàlla sax jéggi na lool ndax alastu bi rabbikum xaaloo bale xam-xamu yàlla fa la tàmbilu ndax duma seen borom kon foofu xama nga fa li tax ñu ne balee mooy dañ koo xamoon bu wér ñuy seede xam googu kon usjudu li aadam fa sajjadoo ila iblis aba wastakbar wa kaana minal kaafiriin li taxoon aadama gën ñëpp du dala lu dul wa'lama aadama asmaa kullaha te loolu yàlla sunu borom moo ko xamaloon aadama kon loolu xam-xamu yàlla la ndax yàlla moo xamal aadama tur yi ak melo yi kon loolu yàlla moo ko xamal aadama te fa la xam-xamu yàlla feeñ na foofu
te it sunu borom bi mu wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko iqra jàngal bismi rabbika sa turu borom loolu junj la ci xam-xamu yàlla ndax lépp lu ñu la jàngaloo dañ ko war a xam kon xamal la woon te li ko firi moom mooy li ko firi mooy faalam annahu laa ilaaha illallah fastaghfir li zanbika kon loolu moo firi iqra kon loolu mooy xamal la kon xam-xamu yàlla yàgg na fi sëriñ bi nag day koo xamante ne du tey la xam yàlla wala démb wala barki démb ku yër faydul arifin bi di xasidaam boo xam ne moo ko tàlli di nga xam ne kii wax lii yàgg naa xam yàlla te xasida boobu bi ko sëñ bi di taalif boobu xamuñu sax sëñ bi jébbalooguñu dañoo jébbule fekk fi xasida gi ku ko déglu muy wax ne sunu borom nang ma may allahumma xablana al mawta qablal mawt wa hablana al xayaata ba'dal mawt nang ma may dee mbalaa dee waaye nang ma may ak dund gannaaw dee képp ku déglu lool te ngay arif da nga xam ne kii ku xam yàlla lan mooy dee mbalaa dee loolu arifoona billaahi ñoo ko xam mooy nit ki da nga koy sóob ci yàlla di ko tarbiya ba mu dem ba am fanaaw ndax sëriñ bi def ñu koo jàngal nit ki boo demee ba am fanaaw dafay def baqaaw waaye nag dina amaat beneen fanaaw mooy jazbub ñaareel foofu nag ba fa tollee day am tamkiin ci yàlla ndax sëriñ Tuubaa bi muy wax ne dalaani yallaahu alallaahi bilaa taxarin wa umri taqabala loolu fanaaw la dalaani yallaahu yàlla moo ma tegtal yàlla dalaani yallaahu alallaahi bilaa taxarurin wa umri taqabala te sunu borom boo jeexagul ci moom kenn du mën a nangu sax dund ndax da nga fiy ne di dund sunu borom ne fi di dund te loolu day doon bàkkaar ci yow jaam bi da nga fiy jógee sunu borom ne fi ndax xam nañ ni yonente yàlla Yunus ca jën wa laa ilaaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin loolu bi ko yonente yàlla Yunus di ko wax fekk moom yonente la woon waaye Yunus foofu la gindee ko ci yàlla ndax jamono bu daa foogoon mbir mi moom la te mbir mi nekkul woon moom yàlla la moo tax yàlla ne la labisa fi batni ilaa yawmin yub'asun bu dul woon tudd gi ma tudd ci biirub jën wa ndax Yuusuf neen dafa jeex foofu ñetti jeex lëndëmu guddi gi dafa lëndëmal géej gi ak lëndëmal biir jën wa ak lëndëmu réere sax yàlla ndax it boobu Yunus bi mu wax laa ilaaha illa anta booba def na fanaawul fanaa ba jeex ba gisatul leneen lu yàlla kon day méngoog sax moom la Seydina Moussa waxoon falamma tajjala rabbuhu lil jabali fa xara Moussa saxiqan buy wax yàlla rabbi arini unzur ilayka dama laa ba gis kon da ngay xam ne ñoom ñooñu jamono yooyu amaana dégg-dégg xam-xam bi sax tabbeegul woon ci ñoom waaye fa lañ amee fanaawu kon dalaan yàllaahu alallaahi loolu fanaawu la ndax nit ki boo jeexagul doo mën a am maqaama boobu maqaamam dund ci yàlla waaye nag wa ummari taqabalaa googu sama dund gi nangu nañ ko gannaaw bi nga jeexee ci sa borom la ñuy doog a nangu sa dund bi yow jaam bi feeg yaa ngi fii ne yàlla di fi ne kenn du nangu sa dund da nga fiy jóge rek yàlla ne fi kon dalaani ala muhammadin loolu sayru la dalaani yàllaahu ala muhammad loolu sayru la baqaawu la waaye wa qaadani muhammad li samad loolu fanaul fanaa la jazbug ñaareel la li ngay am baqaawu moo tax salaatu sitta bi madhi sitta bi mu defee baqaa daa jël dundam yëpp jeex la ko ci taalif yonent bi salaatu sitta bi madhi sitta kon xasida yi sax sayru la waaye nag sayru fillaahi laa yantahi moo tax du jeex moo tax ba tey saa yoo jukkee rek fekk fi xasida bu bees kon Sëñ Tuubaa xasidaam yëpp sayru la da koo sayru kon loolu Sëñ Aydara Mbàkke moo nu ko xamal lu raw loolu ndax it dama koy wax bi yàlla di wax ne yàlla dina inna allaha wal malaikatu yusalluna nabi ya allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman man ak samay malaaka ñu ngi julli ci yonent bi yàlla nan la jullee ci yonent bi loolu boo nekkul aarifuna billahi doo ko xam ndax it sunu borom bu waxee aadama usjudu li aadama fa sajadu ila iblis sujudal leen aadama lu tax mu wax leen sujudal leen aadama ba pare wax ne fee man ak malaaka yi dañuy julli ci yonent bi ndax boobu nekkul woon jëmmi aadama waaye xaqiqa ba yonente ba la woon kon daanaka ñaari maqaama yi sax benn la ci aarif bi gindee ko ci yàlla waaye nag loolu mënoo koo xam ndere dangaa jébbalu ci seexul marab bi bu kaamil bu mat bu mel ni Sëñ Aydara Mbàkke mu tarbiya la sóobu la ci turu yàlla kon lii la sëriñ bi di def ci jaam yi kon loolu dañ koy def muy xaw ma sensibilisation xaw ma nu ñu koy tuddee pour ndawi dëkk bi xam ne sëriñ bi lii lay def ci jaam ñi
lii la def ci murit yi toog fii yëpp képp koo xamante ne soxla na loolu da ngay jokkoog moom mu teg la ci yoon wala mu boole laag ñi lay teg ci yoon. ndax dama koo def keroog ma estati ay basin yu mel ni yuy jaay ak yooyu gars yi ne man tax seex bi da ngay jaay mayeen jaayu ma de lii daa am sama beneen jigéen bu koy wecc ko ma koy dimbale waaye man damay jaay waaye nag yàlla lay jaay meneen yàlla lay jaay ku bëgg boo ma contacté dinaa la ko defal ci njëglu xéewale ñu sóob la sóob gu rafet ba nga am fattu sa digganteeg sa borom. ndax it ñun loolu mooy mission boo xamante ne moom la ñu sëriñ bi dénk ñu koy doxal te gaa yi fi toog yépp niñ ko xamee noonu di ko waxee noonu ni ko raw lañ ko xamee te sëriñ bii moo ko def ci ñoom. li may insister mooy nañ bàyyi ku naanul sama géej xamoo yàlla déedéet ndax yàlla yi ñaar law la ñett ndax bu demee ba nit ñi kenn ku ne dinaan mën a dañoo gisut yàlla ndax buñ gisee yàlla lépp dafiy toxu ñu samp jëmmi yàlla ji képp kuy naan sama sëriñ kese moo xam yàlla yoo xamoo yàlla ndax xam yàlla jiitul fa sa sëriñ dina fi dee jóge fa bul yàgg xam-xamu yàlla bi di dox ci kaw suuf kon ñan góorgóorlu baax a baax ñuy tuub baax ci kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu ya xayu musalli bisalaam ala alladi jaa bi axsani alkalaam. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyoo ba gën a teey gën a sell te yàlla sant ko yonent bi jot li ko muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. xam naa sax wax ginnaaw bu kilifa gi jëlee kàddoom ba noppi loolu moom du yomb waaye ndigal la ndax sëriñ bi day wax ne laa tafaalu shay'an bi xayri izni fal isnu sortun fi xabuli sa'ni. sëñ Moussa ko waaye ko ne taalibe lu mu jëf te àndut ak ndigal yowmal xiyaam sunu boroom du ko nangul. mbokk yu baax yi jël fi kàddu wax fi wax ju rafet kon dun man lu may sos rek fi nga xam ne ñoom fi lañ daaneeli seeni kàddu ndax ku am ku ñëpp di wër boo ko amee war nga ko mën a téye bu baax te muy sang bi ci suñu ginnaaw di Seydina Xalil Haydara di ñaan borom bi mu yàggal ko fi lool te ànd ak wér ndax alquran day wax ne wa amma ma yanfau nnaas fa yamkusu fil ard. yàlla da am fulla nee na ku ma nekkal ci kaw suuf amal ma sama jaam ñi njariñ dinaa la fi yàggal kon yàlla fi yàggal lool te wér Mbàkke ndax amal na jaam ñi njariñ. kàddu laa ilaha illallah gi jub day feddali kóllëre ak cofeel gu ma am sama digg ak moom moo tax bi ko jëwriñ ji di yëkkati maa ngi am lu ma yëg bu baax ndax loolu moo ma booleeg moom loolu sax xam naa du xaj ci jataay bi waaye am na loo xam ne dee su ko wax ci pénc dee su ko wax ci mbedd ci biir rek lañ koy wax. sëriñ bi nag daf ñoo yar xëy na yàgguñoo moom waaye daf ñoo yar ci zahir yaruñu ci baatin ndax sëriñ Tuubaa day wax ne isil muridu laa yuridu fil murid isil wusula naajiyan min al marid. isil murabbi moom nag day murabbi boo xam ne soo ko xamul te amoo ay teggin sa digg ak moom mën nga yàqule ndax nite gi danga koy jaawale ak wilaay gi ndax nite gi daa mëdd wilaay gi ba boo amul yar amooy teggiin da nga yàqule ci keppaaram te du la ko yéene kon nañ yaru su diggante ak moom ndax yàlla dafa waxoon yonent bi ci suratul xujuraat aaya ñaareel ba ak ñetteel ba ak ñeenteel ba ne ko yaa ayuha alladina amanu la tarfau aswaatakum fawqa sawti nabii. day mel ne ñetti taalibe moo am ndax ñooñu yàlla mi ngi doon yar saxaaba yi ne leen bu leen yëkkati seen kàddu ci bu yonent bi toogee boobaa luy xew wala tajhar lahu bi xawli ka jahri baadikum li baadin an taxbata amalikum wa antum la tashurun.
bari na nit di sàkku ngërëm ci kanamu kilifaam far yàqule te du ko yëg loolu yàlla doon jàngal yonent bi ak saxaaba yi. beneen ba ci des di inna alladina yaxudu aswaatakum inda rasulillah ulaika alladina amtaxana allahu qulubuhum li taqwa lahum maxfiratun wa ajrun azim. yal nañu yàlla boole foofu ñun. ba ca des mooy ñi nga xam ne moom la ma sëñ bi doon leeral fan yi di sàjjin yi nga xam ne day dab léeg-léeg murid yi muy inna alladina yunaaduna min warai lxujuraat aksaruhum la yanqiluun loolu nag yan ci yàlla musal mooy taalibe boo xam ne doo doxale teggin sa digganteeg sëriñ ba boo dikkee sax kaf gi muy kaf ak yow wala yaatu gi dalay yóbbe ci buy wax mbaa mu ree ba kekku nga ànd ci ak moom fekk loolu mën na la yàqal. loolu nag yal nañu ci yàlla musal yàlla na ko fi yàlla yàggal bu baax te ànd ak wér dañoo tàmmul di wax waaye ndigal la rek. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.